loolu ubbi jeu bi ñu dellu ci image bu reluisante bu Sénégal amoon ñëpp mën a participer démocratie loolu la du ay génne ay nit pour yow kese nga ngemb say nit amul li ñu naan à vaincre sans péril on triomphe sans gloire Macky Sall boobu ba léegi nii buy gagné bu nee gagné na amul benn doo gis sax liesse populaire parce que nit ñi sentiruñ ko mënoo takk loxo ñëpp ne yow kese yaay ngem donc man pour man sax moom da koy yëkkati moom groupe am dugal ce genre de réforme-là. Il suffit d'enlever le mot électeur et le problème est réglé dans le code électoral, dans cet article-là, qui dit il faut être électeur. Nous disons ben code électoral changer ko pour ben nit parce que dem na ko être inscrire. Xam nga yoyu la loi est impersonnelle. Comme ñom ñoko defoon war nañ mëna porter lolu ñu régler problème yi yëpp ñu dem ci élection yo xamni il sera le premier président bo xamantene moy organiser élection yu mu ci bokkul té lolu mom jeune la xam nga amul atu ay góor gi amul yéen dina mën a dem après liggéey à l'international. da nga jàpp ne lii yëpp pexe bi Macky Sall la. waaw pexem la kay pexem la ba ci xeex yi ci assemblée man moom mooy origine profonde yi moom la. parce que ay ministre am ay di jaay suspense di jaay le comme je dirais un Machiavel sahélien naan day xaar pour nommer gouvernement ban ministre mooy démissionné ca député ba en se disant est-ce que dinañ ma dugal wala duñ ma dugal xam nga ba mu ne day defaraat premier ministre bu ñëwoon nommé ko def gouvernement am avant sax ñuy dugg ci assemblée kon duñ ci yegg ku war a dem assemblée di nga xam na ngay dem assemblée ku war a dem ci gouvernement bi dem ci gouvernement yu bëri c'est trop de calcul politique trop de politique que Macky Sall fait ba fàtte la république ak l'état de droit. yéen tamit opposition bi ci calcul politique ngeen nekk de. affaire bi moom fi ku nekk da ngay calculer sa côté rek. waaye gëm naa ni nag ñun ñoo ko xaw a tane te itam borom caq du xeex borom baatu neen. parce que borom baatu neen day ñëw faqati caq bi daw ak moom. donc moom moo war a xool nan lay defee pour la république pour le Sénégal pour valoriser Sénégal nu mu amoon nga foog ni man neex na ma quand je vais dans un groupe ivoirien. ma gis ñu teg ñu photo assemblée dugal ñu wubbi ça se passe au Sénégal ça se passe au Sénégal neexul kenn te yooyu yëpp moo ko ñooñu moom amuñu lu ñu wax waaw gaa non amuñu lu ñu wax parce que moi-même je défendrai devant tout le monde même Macky Sall bu dee moom moo ko def je le défendrai devant beneen citoyen bu dul Sénégal mais dafa ñaaw ci image du Sénégal te loolu yëpp c'est son Farba là qui est à l'origine moo indi li yëpp assemblée mooy kii leeraloon ki ñu sàccoon këram daanaka milliard te mujjul fenn moom la parce que loolu yéem nañu trop ce que j'ai appris mooy ci foofu président Benno Bokk Yaakaar muy Macky Sall parce que liggéeyul dara assemblée du nationale ñëw moom day ñëw régler ñu fal ko député problème mu crise am bu amee crise téye téléphone am parce que le premier jour ñun quand on a compris qu'il y avait quelque chose qui se tramait mooy Aminata Touré dafa toog chaque minute mu yegg seeg téléphone bi woo ko jël si ko Amadou Ba topp ci président assemblée bi topp ñu dem ci ruq wax mu Mimi Touré dugg si waat mu ñëwaat jël si ko ak téléphone bi kaay ma ngay wax ci kaw il est là pour faire li ma naan la galigaay mooy Mimi Touré moom mooy la galigaay en nom c'est-à-dire pour def des manœuvres et cetera te moom moo wax foofu parce que nee nañ Macky Sall si boppam demandé na ñu jox nit ñi bulletin couleur moom moo taxaw ne bu ñu commencé seede donc day continuer. PDS nag moom daanaka ñëpp dem nañ. loolu moom nu ngeen koy gérer kilifa yu bëri bàyyi ndax rek Karim Wade mu toog fee toog ci WhatsApp bi di bëgg a diriger. xam nga loolu daf may reeloo damay fàttaliku en 98 j'étais assez jeune nekkoon kii ñu indiloon ma benn journal nekkoon bitim réew ma gis ñu ni PDS c'était fini parce que ñëpp a dem ñëpp a lâché woon góor gi si encablure 2000. ñëpp a foogoon sax ni c'est fini dootul présenté wu loolu vie wu parti politique la parce que heureux que bu fukk demee am na fukk ñu des peut-être que duñu ñu am tour peut-être que duñu ñu xam waaye daal li ma jaaxal mooy Sénégal war nañ xoolaat les habitudes Karim Wade xanaa tey la dérangé waaye Karim Wade ba muy nekk ca nguur gi ñoom ñëpp ñu nga woon toog de bu ñu lu leen neex ak signature bi ba mu fi nekkee lu leen neex ak lu leen neexul daañ nañ ko muñ de man dama jàpp ni problème de loyauté la ak problème de valeur c'est pas parce que nit ki tey nekkatul ci nguur wala amatul lu mu la jox wala fu mu la tabb que nga jël benn bouc émissaire def Karim Wade la tête de turc du parti xam nga lu bëre man mii dama koy dund man yu bëre décision yu bëre yàlla def na ni président dama ciy def en copie da koy jël mais comme ñemewuñu xam nga président Wade ku ko attaqué ci réew mi Barthélémy Ngom doo ko nangu Babacar Fall doo ko nangu c'est un patrimoine des Sénégalais
donc xam nañu attaquer le président da leen di jural coow lu rëy donc ils vont voir nit ki boo koy ut foog naa ki moom fii ko wayoon de. dañuy attaquer Karim Wade am na problème je vous donne un exemple. Farba Senghor par exemple dafa yàgg wax ni moom Karim Wade lu mu jotee Karim Wade da ko ni Oumar Sarr mooy président coordonnateur parti bi. da nga ko war a respecter. Man je suis d'avis avec le président que tu dois lui présenter des excuses loolu la meree Karim Wade tey anamu àndul ak Oumar Sarr loolu la meree ñoom ñëpp retourné wu contre. mais est-ce que li am yëpp Abdoulaye Wade defu ko jël Karim rek teg ko ci kaw ñëpp. Karim teguñu ko ci kaw ñëpp de. Karim ñun ñoo def suñu congrès ñëpp ñëw yéen ngeen ñëwoon yéen a nga fa woon ñuy voté génne bulletin couleur nit ñi dugg ci urne bi di voté. foog naa Kan Diallo bi nekkoon ci ñun moo jëloon 2e fédération yi bu ne ñëw ñii fanaan fi ñii jóge extérieur ku ne dugg ci urne isoloir voté àdduna jël ko ñun ñoo ko tànn donc te boobu ba léegi amaatul congrès bu ko fi dindi loolu moo am ça n'a rien à voir ak Karim Wade dañ ko jox mais énormément de décisions c'est le président Wade maintenant comme Karim est chargé des stratégies et orientations lu bëree président bu porté dara da koy porté. jërëjëf Nafi Diallo jërëjëf Barthélémy mbokk yi nag duñu jeexal te waxuñu ci émission faram-fàcce bi amoon àllarba ji weesu ci TFM ak Barthélémy Diaz maire Ndakaaru ak fen yi mu fenel ñi nga xam ne ñooy waa groupe Futurs Médias di leen jiñ dëmm loola beesu ko nangu léegi vous saurez que vous n'avez pas le monopole du pourrissement et du terrorisme intellectuel fii ay doomu jàmbur ñoo fi ne ñu suñuy waajur ay góor lañu di ngeen xam ni duñ ko bàyyi noonu nga ni dañuy faralaate yow Barthélémy Ngom xanaa yow lañ faral parce que 2016 ak léegi def nga fi 37 émissions te émissions yi saa yoo ñëwee doo ànd ak sa sogo waaye dañ lay gérer 2022 gi def nga fi 4 émissions diggante RFM ak TFM il faut arrêter avec ça def nga fi 37 émissions 2016 ak léegi baadoola nga mën ngaa fen réew nga ñu ngi fanaan jàmm yéen doog jàmm mbokk yi. Vous avez besoin de caution sur des marchés publics.